mbokk yi ñu ngi leen di nuyu amaan mbégte lool dikkaat ak yéen ci xibaaru météo yi barki dem amoon nañu ay taw ci bët saalum réew mi ak penku réew mi dem nag tekkaaral la ñu am li gën a fës nag ci xibaaru météo yi mooy tàngaay woo xam ne ci soowu réew mi am nañ ko bu fu mel ni Ndakaaru guddi gi mi ngi commencé tàng lool bool nag ànd nag ay taw yoo xam ñu ngi koy xaar ci bët saalum réew mi ak penku réew mi tey yi ci guddi jëm ci ëllëg ñu xool nataal niir ci Afrique sowu jant lan la ñuy jox ay niir am nañ ko mais niir yooyu ci bët saalum bi lañ ko gën a am côté Casamance bi surtout ci penku bi nag bu ko defee frontière Mali bi daal di laal tuuti ci côté Kédougou loolu guusaay bu doy lañ fay am ci kaw nag nañ am guusaay mais guusaay bi na xaw a wàññeeku parce que ngelaw li nga xam day jóge géej daal di xaw a wow tuuti moo fi xaw a am ci côté diggante Ndar ak Dakar ak côté Matam boobu sax ngelaw loolu mi ngi fi ba tey ji ci guddi jëm ci ëllëg ñu xool tàngooru guddi gi nu muy demee ak taw yi nga xam dañ koy xaar ndax tàngooru guddi sax laa koy wax parce que fu mel ni Dakar dina am ñaar fukki degré ak juróom benn daanaka du sedd ci guddi gi bu ñu demee ba ci côté Thiès am ñaar fukki degré juróom nañ ko am bët Saalum bi nañ am côté ñaar fukki degré ñett fële ca Ziguinchor ak ay taw yu xaw yemamaay tam ñu ngi koy xaar diggante Sédhiou Ziguinchor ba Kolda ay taw tam mën nañ koo xaar diggante Kaffrine jàpp tuuti côté Tambacounda Bakel ak Kédougou ay taw yu xaw yem mën nañ ko faa am ak tàngaay yoo xam ne daanaka du bëri parce que ñaar fukki degré ñaar ba ñaar fukki degré ñett rek la ñuy am bu ñu demee ba ci kaw nag asamaan si na xaw a leer parce que tekkaaral la ñu am fu mel ni Matam ñaar fukki degré juróom benn la ñuy am fu mel ni Podor ñaar fukki degré juróom ñaar fukki degré juróom ñaar ñu am ko Linguère ak tekkaaral boo xam daanaka asamaan si dina joxe ay biddéew guddi gi ak asamaan soo xam pajen say na am ay niir yooyu sax nag takku lool fu mel ni Fatick mais daanaka tekkaaral lañ fay am taw yi nag ci guddi gi nañ ko am ay taw yu xaw a yemamaay ci bët Saalum bi ak penku réew mi bu ñu demee ba ci bëccëg gi nag maanaam bëccëgu ajjuma gi tàngoor bi daanaka dina fees lool ci digg réew mi ak bët gànnaaru réew mi fu mel ni Dakar dina am fanweer degré ak ñeent daanaka ak ñaar du tàng lool ak niis ak asamaan soo xam dina niis daanaka niis yu takku nañ ko am ay niir yoo xam ni diggante Ndar Ndakaaru jàpp Louga ba côté Podor asamaan si dina niis lool mais nag du am ay taw tekkaaral la ñu am ay taw nañ ko gën a am ci côté Matam ak Bakel foofu nañ fa xaar ay taw ak ñeent fukki degré ñu am ko Bakel dina am ay taw naam mais na tàng ba tey fu mel ni Tambacounda tam nañ fa xaar ay taw ñeent fukki degré la ñu am ay taw nañ ko xam fu mel ni Kaffrine ak asamaan su niis fu mel ni Diourbel bu ñu demee ba ci digg réew mi nag ak maanaam bët gànnaaru réew mi ak suuti ci côté Kédougou ak Kolda foofu nañ fa xaar ay taw bu ñu demee ba diggante Ziguinchor ak Sédhiou tamit nañ fa xaar ay taw Sédhiou sax na am fanweer degré juróom benn Ziguinchor na am fanweer degré ñeent donc mbokk yi bu ñu ko tënkee asamaan su niis lañuy am ci bët gànnaar réew mi ak côté Ndakaaru suba ci bëccëg gi mais nag nañ am ay taw ci côté Casamance bi ay taw yu xaw a yem nañ ko am taw yooyu na commencé ci penk bi daal di wàlli ak tàngaay boo xam ne wàññeeku tuuti ci côté Ndakaaru mais guddi gi na tàng ba tey donc mbokk yi loolu lañ fi indi loon nag bu leen fàtte dem suñu plateforme fu mel ni YouTube Twitter ak page ANACIM pour ay information ñu gën a ràññeele ñu ngi leen jox dig daje ba suba ak jàmm wasalaam